الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم دائمة الشيخ والدور لنا بهذا المحضرين والتعطف بنظرة تأتي لنا بغفرين ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمه الموتى kooku lu ko wasal wàcc na ci mbooloo ci saxaaba yi bi ñëwee na yonent dañoo bëgg nga indil ñu ay màndarga ay tegtal yoo xam ne dinañ ci xamee ne yàlla la yónni dañoo bëgg léegi su Safa ak Marwa ñaari doj yi nga soppi ñu ko kurus ñu séddoo su ko defee nga puusal ñu doj ñu wër suñ àll yi bañ am suuf si jar mën a bay su ko defee nga dekkal ñu suñ maam Qusay ibnu Kilab su ko defee ñoom tamit ñu ànd ak ay malaaka ñëw ñu wax ne yow yàlla la yónni su fekkee def nga loolu daal danañ la gëm su fekkee defoo loolu nag noppal ñu duñ la gëm tey duñ la gëm suba ba mu ko defee malaaka yi dara ci saxaaba yi ñëw ci yonent ne ko dañoo bëgg loolu nga xam ne sa mbokk yi laaj nañ la ko nga defal leen ko ndax ñu mën a gëm ndax seen gëm wéttal la ci ñun ñoom la yàlla di tontu mu ne walaw annanaa donte naka ñun yàlla nazdal naa wàcce nañu ilayhim jëm ci ñoom almalaykata malaaka ya su fekkoon ne man yàlla wàcce naa ci ñoom malaaka yi niñ ko laajee wa kallamahum waxee leen almawta way deeya ni ki seen maam Qusay ibnu Kilab ñëw wax ak ñoom wa hasharnaa ñu boole kulla shay alayhim ci ñoom kulla shay lépp la xebalan ci janoo su ko defee loolu ñu wax yépp ne naa leen ko defal ma defal leen ko bañ jàkkaarloog moom maakaan mu nekk ñoon li yuminu di gëm loolu yëpp ma leen ko defal te lu tax ñu gëm de illaa an yasha allahu ndara da soob na yàlla ak gëmam lu dul ñi nga xam ne yàlla soob na seen gëm ñooñu ñoom danañ gëm ci aaya danañ ñàkk gëm itam ci laaya ndax gëm ci yàlla rek lay bàyyi koo ñëw ci jaamam waaye won ñu ay tegtal ay kéemtaan ay mujisaat yoo xam ne danañ ci jaaree gëm la yàlla mu ne loolu amut su leen defaloon loolu yëpp ñu waxoon du tere ñi gëmut duñ gëm ñi gëm itam buñ gisul yooyu itam yàlla dina leen gëmloo bàyyi mu ne yàlla wax nañ ci alxuraan ne seen kawteef yooyu ñu leen di wooti bu ñu leen ko wone àllaaxira moo gën a màgg ci kawteef te danañ dem ba gis àllaaxira ba nangu bañ wax ne buñ delloo àddina danañ tuub bàyyi yàlla mu ne walaw ruddu la aadu di leen buñ leen jëlee fii gannaaw buñ gisee safara ak aljanna ak yi leen doon wax yëpp jàkkaarloo na ñoo moom buñ leen delloo àddina itam ñu delloo ci seen kéefar ga rek bon ñi nga xam ne yàlla saxal na leen ne da ngeen di éefar ba ilaa yawmi diini ñi nga xam ne itam yàlla saxal na leen ngëm yàlla yàlla nañu ci yàlla boole ñoom itam dañuy gëm rek waaye kéemtaan yu rëy taxut a gëm kenn ñàkk kéemtaane itam terewut a gëm kenn xel njub ak mbaax yépp mbaax ak yàlla la yàlla koy defalal jaamam bu ko soob mooy may njub jaamam bu ko soob mooy may gëm yàlla itam jaamam bu ko soob naka noonu itam ku mu wëcc itam wëcc na la laajal kéemtaan yi woon la kéemtaan ba mu neex la waaye keroog ngay gën a weddi de ndax jàng nañ ci alquran iqtarabati saatu wan shaqal xamaru wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamirun njabar la rek ñu ne lii njabar la rek te fekk ñaan nañ ñoom ñoo doon wax yonent nag ñu xottil weer bi bañ jàkkaarloog moom yonent ñaan yàlla moom ak ay mook njabootam di ñaan yàlla ba yàlla xotti weer wi mu xaaj ñaari xaaj bi wàcc ci jabaru Abu Qubays bi wàcc ci jabaru
foofu la ñaari montagne yi wër Màkka fa lañ daanu ba mu ko defee ñu gis ko waa Màkka yi gis loolu biñ ko gisee ba pare luñ ci teg ñu ne lii du dëgg ay njabar la rek waaye nañ xaar ba suba buñ déggee nit ñi ñëw jóge ci tukki bu ñu waxee ne gis nañ ko bon ñu door koo gis nit ñi bàyyi ko ci tukki li ñëpp si kuñ ci laaj rek lu ngeen gis biig ñu ne ñun daal biig dañoo gis weer yu xotteeku ñaari xaaj ñu ne sexrun mustamirun njabar gu sax rek la du dëgg bon moo tax gëmuñ moo tax ñii itam kéemtaan yi ñu laaj yàlla nee na kéemtaan yaa ngi nii mën naa leen ko jox bu ma leen ko joxee duñ gëm te buñ gëm itam buñ gëmut lépp lu wàcc ci ñi nga xam ne daan nañ laaj kawteef te gëmuñ la daan wàcc ci ñoom dana wàcc ci ñoom te dana leen alak de bon nag laaj kawteef gi moom du tegtalu gëm yàlla walakin aksarahum gën jaa bëri seen yajhaluuna danañ réere loolu de ñoom ñu bëri ci ñoom danañ réere ne wàcc ay kawteef taxut a gëm wa kadalika kem def gi ñu lay def ñu def la nga am ay noon yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaal naa la ñu def kulli nabiin ñeel bépp yonente aduwan ab noon de naka yàlla defee waa Màkka nekk ci seen bopp Abu Jaal di sa noon naka noonu yonent bu mu sa weesu yàlla bindal na ko ab noon boo xam ne moom mooy bayanteeg moom de Adama yàlla bindal na ko Iblis muy noonam Nuuxun yàlla bindal na ko Kanaan doomam muy noonam Ibrahim yàlla bindal na ko Namrood Muusa yàlla bindal na ko Firawna yonent yàlla Isa yàlla bindal na ko yahud yëpp ba léegi ñuy ay noonam bon nag yonent yow Muhammad itam bul foog ne da ngaa néew ci yonent yi de ba luy dal yonent yi rek mën na laa dal yonent yi am nañ noon am nga noon waaye nag noonu yonent ba not na yonent ba loolu moom kenn du ko dégg de yonent ba not na noon ba rek waaye noonu yonent ba moom not na noon ba loolu kenn du ko dégg de naka noonu mboolem nit ñi nga xam ne yàlla may na leen cër ci diine ci jamono bu nekk ñu taxaw di ooteel jëmee ci yàlla waxtu wu nekk itam ñu ngi am noon boo xam ne daf leen di fitnaal rek di leen sonnal foog ne mën nañoo fay lii yonent bi di oote waaye duñ ci mën dara de yàlla dana soob bàyyi leen xiir leen ñu nekk ci seen mbon googu seen jafe-jafe boobu foog ne li ñuy def ñoo koy def ci seen tànn ak seen kattan waaye defuñ ko ci seen tànn ak seen kattan lu leen yàlla xiir la rek ñu yàllaa leen wëcc rek xiir leen ci ñu def lu bon ñu nekk ci lu bon loolu def rek su ko defee itam ëllëg itam danañ taseeg seen i pay de naka doonu jullit ñi itam yàllaa leen jàppandal ñu am xol yu nooy xol yu gëm yàlla xol yu nangul yàlla xol yu nangul lu baax loolu itam yàlla moo ko sànni ci xol ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di topp yàlla yàlla nañu ci yàlla boole wa kadalika li kulli nabiyin aduwan noon shayatina seytaane yu féttéerlu yi al insi ya nga xam ne ku ñu nit lañ wal jinne ak malaakaam jinne de naka noonu seytaane yi dewuñ ne seytaane yi ci ay jinne yi rek lañ nekk seytaane yi ñu ngi ci nit ñi ñu ngi ci jinne yi ñoom ñëpp yàlla moo leen wocci su ko defee nag bàyyi leen nag seeni pexe su ko defee ma yonent boo gis nit ku baax koo gis yàlla nga ko boo xiir ay seytaane yoo xam ne seytaane nit ay seytaane jinne seytaane nit yi nag ak yu jinne yi ñoom ñëpp ñu ngi yuuxaa dana jaxal baaduhum leen seeni la baadin jëm ci leen seytaane yi nit yi ak seytaane mala ak seytaane yi jinne yi ñoom ñëpp ñu nga ànd di sànni ay jaxas ci xoli nit ñi ci xoli nit ñi bëgg a réeral ñu ngi sànni ay sikki sakka ci xoli nit ñi nga xam ne bëgg nañ duñu am taxawaay bu wér ci liñ nekk loolu yëpp boo demee seytaane yi nit yi ak seytaane yi jinne yi ci lañ nekk seytaane yi jinne yi nag yàlla may nañu garab goo xam ne bu ñëwee nee na la ngaamu ci yàlla musal la ci ñoom waxal aawudu billahi min asheytaani arrajim loolu moom la ñuy fajoo ak seytaane jinne seytaane nit nag moom boo ne aawudu billahi min asheytaani rajim mu ne aawudu billahi min asheytaani rajim kooku moom kenn xamut nooy muccee ci moom de waaye yàlla mi nga xam ne nag am na ay ndimbalam ci jaamam
moom may na ay jaamam itam ay pexe yoo xam ne itam ci la ñuy sukkandiku ñoom itamit ngir yàlla musal leen ci seytaane yi jinne de ci seytaane yi nit seytaane yi nit pexe yu gën a kawe pexe seytaane jinne sax la amee waaye yàlla mayu leen ñoom itamit fond mënuñoo xëccu topp ko ba mu sës buñ demee tuuti rek dañuy dal di yàqule ci seen dañuy yàqule ci seen i pexe ndax dañuy ragal ñoom tamit duñ am fit yàlla mayu leen fit yàlla mayu leen topp ba mu sës buñ toppee jaxase baaxul rek nga gis ñu daw ndax gis nañ keneen kum ragal koo xam ne def na lu mel noonu ñu koy wattuloo nit ñi bon seytaane nit ñi itam yàlla maye na garab ci ñoom ñu mucc ci ñoom de yuuxee dana jax-jaxal baaduhum leen seen ila baadu leen ci leen na zuxurfal qawli way rafeti wax ñoo fi gën a mën a rafetal ay wax yu rafet ñoo ko mën a wax buñ lay waxee di la wax sa mbubb mu rafet meeg sa nangam jeeg yow mii di la wax rek fekk du waxi dara dañ laa bëgg a génne rek ci yoonu njub bi nga xam ne ci nga nekk rek génne la ci sa yoonu ci seen yoon ñoom de yow diw nga yow sa maam buur la yow sa maam sang la sa maam moom moomoon nit ñi yooyu yëpp wax rek ngir def ci sa bakkan bi rëy te boo defee rëy rek seytaane ñëw na daldi koy yaatal nag walaw shaa rabbuka doon te sooboon na borom sa maa faalu def te ñu loolu de bu sooboon yàlla loolu seytaane yi di def duñ ko def de ñoom ñëpp mën na leen a tëj mën na leen a tëj ci façon tëjam rek walaw shaa rabbuka donte sooboon na borom sa maa faalu def ñu ko de loolu jax-jaxal googu ñu def nit ñi bu sooboon yàlla ñoom duñ ko def de fazarhum bàyyi leen yow yonent bi bàyyi xeefar yi wa maa yaftaruun naag la dañu duut ko de xeefar yeeg di ñuy wax yëpp bàyyi leen rek bu leen déglu yow nekkal ci li nga nekk rek nekkal ci li nga nekk mooy gëm yàlla bul seet lu keneen nekk yàlla digal na ko yonent bi bàyyi leen te bu sa yoon nekk ci liñ nekk yow nekkal ci li nga nekk rek naka noonu itam jullit ñëpp loolu àtte la bu jëm ci ñoom yow nekkal ci li nga nekk leneen lu keneen nekk sa yoon nekku ci yaa ngi topp yàlla nekk ci bu keneen toppee sa yoon nekku ci ndax wàññiwu la dara su keneen toppee itam yéen ñaar yéen a ànd dimbalante ci yiw bu ko defee mooy nit ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi dimbalante ci yiw waaye waxi nit ñeeg nii lañuy mel ak nii lañuy mel ak yooyu yëpp sa yoon nekku ci parce que kenn du la ko laaj moo tax yàlla mun a yonant bàyyi leen rek ci liñ nekk yow nekkal ci li nga nekk rek bu leen faale de wali tasra ak nit na jeng ilayhi jëm ci seen waxi caaxaan yooyu afidatul ladina xoli ñaaña laa yuminuuna gëmuñu bil axirati ci àlaxira de naka noonu seytaane yi dañoo mën a rafetal seen wax mën koo jekkal ba nga xam ne boo koy déglu wala nga di ko jàng da ngay gis ne dafay jël sa xol yëpp dafay jàng jëm ci ñoom nga di leen déglu wala nga leen di liir mooy te ñi mel noonu ñaan la mooy ñi nga xam ne gëmuñ àlaxira ñoom gëmuñ àlaxira gëmuñ dara loolu àddinaak li aju ci àddinaak neexal àddinaak yépp moom rek lañ gëm ci loolu la ñuy nekk ci loolu la ñuy jeexal seen dund yonent yàlla na yonent bàyyi leen rek ñu jëm ci loolu de yow bu ci seyoon nekk wal yardahu ak ngin nañu gëdëmloo seytaane wal yaxtarifu ak ngin nañu fàggu maahum laa ñoom muxtarifu na way fàggu nañu ko ci ay bàkkaat de bàyyi leen ñu ànd ak seytaane yi rek di fàggu seeni bàkkaat ba si ngi ñëw ñoom ñëpp dañ leen fay bàkkaat yooyu ñuy fàggu de afa xayrallaahi abtari xakaman lu ko wasal wàcc na ci mbooloo ci xéefar yi ñu ñëw Quraysh ñëw na yonent dañoo bëgg nga xooyi xóot yi nga toog ak ñoom ñun tamit ñu toog ak yow ñu waxal ñu ba xam kan moo nekk ci dëgg su fekkee yahud yi nangu nañ ne yaa nekk ci dëgg ñu ànd ak yow su fekkee yahud yi nag gis nañ ne ñun ñoo nekk ci dëgg nga ànd ak ñun yàlla ne yonent bul def loolu de afa abtaxi ndax dana ma sàkku man xayrallaahi ku du mu yàlla
xakaman muy aji àtte sama digganteeg yéen ndax damay dem seet koo xam ne ku dul yàlla la ma jaarale ko sama digganteeg yéen ngir mu àtte ñu loolu sori na de loolu du mën a am de du ma ko def mukk wa huwa moom yàlla moomu alladi mooy ka nga xam ne anzala wàcce na ilayka jëm ci yow ilaykum jëm ci yéen alkitaaba alquran de te yàlla moomu mooy ki nga xam ne moo wàcce alquran jëmee ko ci yéen mindeef yëpp ku gëm ak ku gëmut yëpp alquran mu ngi lay waxe ki gëm mu ngi koy saxal ci diineem ki gëmut itam mu ngi koy woo ngir mu gëm de boo gëmee alhamdulilah rabbil alamin boo gëmul nag sa wàll bi nga naroon a am ki gëm jël ko de wala yi na ñaaña aataynaahum jox nañu leen alkitaaba tawraat ni ki abdullah ibnu salaam yaalamuuna danañ xam annahu nako moom alquran jilee munazzalun lu ñu wàcce la ñu ne rabbika mu tukkee sa borom sa de mu ne amma ahlul kitaab nag am na ci ñoo xam ne ku demee ni ki abdullah ibnu salaam nangu na ne alquran ji yàlla moo ko wàcce mu jógee ci moom uteeg li yahuud yi di wax de abdullah ibnu salaam ci fóode yahuud yu mag yi ci la bokkoon ba nga xamee ne yonent ñëw na mu ne moom dana dem seeti yonent boobu bu ko gisee rek dana xam ndax yonent dëgg la wala du yonent dëgg bi mu ñëwee rek jàkkaarloog yonent rek daldi dugg ci lislaam ba mu ko defee nag mu ne yonent yahuud yi ay nit lañ ñoo xam ne buuftun ay soskat lañ dañuy wax loo xam ne du dëgg waaye dama bëgg bala ñoo xam ne tuub naa nga laaj leen man may kan ci ñoom bi yahuud yi ñëwee yonent daldi ubbi benn rido abdullah ibnu salaam toog ca gannaaw rido ba bi yahuud yi ñëwee mooy leen dama leen yonent ne leen dama leen di laaj kan mooy abdullah ibnu salaam ci yéen ñu ne ko suñu sang doomi suñu sang borom suñu xam-xam doomi suñu boromi xam-xam na nga tagg ko tagg yoo xam ne lu gën a nu mu gën a matee rek taggee nañ ko ne mooy kooku ci ñoom abdullah ibnu salaam dal di ubbi rido bi rek dal di ne ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ne ko dof bu xees bii naka jekk nii la mës di mel dof la xamul dara ku xees la du nitu dara abdullah ibnu salaam ne yonent loolu la bëggoon nag nga xam ko mu ne nag yàlla mu ne ci alquran abdullah ibnu salaam moomu moom xam na ne alquran ji yàlla moo ko wàcce mu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam falaa takunanna waaye bu leen nekk minal mumtarina wala waaye bul nekk minal mumtarina ci way sikki ña de yow yonent bi ak saxaaba yi ak yéen ñëpp jullit ñëpp bu leen sikki sàkka ci ne alquran ji yàlla moo ko wàcce ci yonent de lu tax mu wax yonent naan ko bul sikki sàkka ndax yonent daf doon sikki sàkka wala déet yonent sikki sàkkawut waaye gannaaw alquran dafa wàcc pour jàngal ñëpp taxawaay bu nekk na ca nit ña na ca nit ña nar a taxawee yàlla xam na ko na ko nit ña war a taxawee yàlla xam na ko su ko defee gannaaw alquran nag ci yonent lay wàcc bon jëm ci nit ñi bon lu bari bu ñëwee yonent la koy adressé waaye ndax moo ci moom la wàcc waaye ñëpp lay waxat de waaye yonent musta sikk bu waxee ne falaa takuunanna minal mumtariina bul bokk ci ñi sikkkat yi loolu du yonent ci boppam xasaawu waaye nag ñun ñi nga xam ne ñooy julli ñu ànd ak yonent waxi yàqkat yooyu waxi jaxasekat yooyu bu mu ñu teg mukk ci place boo xam ne danañ sikki sàkka ci alxuraan ndax dëgg laa wala du dëgg suñ ko defee rek dugg nañ ci man ci ruq boo xam ne ruqi réer la ruqi dellu gannaaw la ruq boo xam ne nag da nga fa fekk seytaane yoo xam ne ku la gën a rëy xel rek nga ne kii ñoom ñëpp ñu lay gën a dëgëral ci sa taxawaay boobu nga xam ne ci nga nekk weddi li ñuy wax du dëgg alquran amut nangam ak nangam yad'uunahu ilal bu ko defee réer na sànku na ñu koy woo nag yad'uunahu ilal dalaali wal kufri ñu taxaw fële nag di ko woo rek jëmee ko ci kéefar ak réer loolu lañ bëgg ci moom moo tax yàlla ne leen yàlla ne yonent bu leen faale bu leen déglu yow nekkal ci li nga nekk rek wata mat na kalimaatu rabbika xattee borom sa ak i dëxalam ci téere bii de alquran génne na yëpp yi nga xam ne nit ñi war nañ koo soxla ci ay xatte ak ci ay dëxal yëpp pare na de sidqan mit muy aji làmboo dëgg wa adlan ak maandu
wax la yoo xam ne wax ju maandu la wax la atte la yoo xam ne atte yu maandu lañ ay wax yoo xam ne wax yu dëggu lañ de wax yoo xam ne dafa làmboo dëgg te itam dafa feeñee dëgg de laa mu bët di la déet ay yu wattali kalimaatihi ñeel ay kàddu ay xatteem xatte yàlla kenn mënu koo dindi de kenn mënu koo dindi ndax ne nga da nga am comité boo xam ne dañoo taxaw di seet comité de réflexion baa ngi nii ñoom ñooy tëral ñooy wax ñooy dindi li nga xam ne moo fi war a nekk waru fee nekk comité de réflexion boobu amut ci alxuraan amul ay comité boo xam ne dañoo daje ne dañuy seet ci alxuraan loo xam ne wér na wala wérut waaye am na ay benn yoo xam ne nag ñi ngi wax ci alxuraan nu leen neex benn xale bu yàggut ci Tunis benn xale bu jigéen tuddee indi benn wax ne daf ko tuddee sóoratu al covid boo demee lu nekk lay wax rabb ko rabb boo xam ne boo koy jàng dafa mel ni da ngay jàng sóoratu xaaf da ngay jàng sóoratu xaaf bu yàggut bon nga xam ne waxi alquran ak songu alquran ak xeex alquran jamono ba yonent xootee ba ci jamono tey jii ñi ngi xeex téere boobu de bon su fekkoon ne téere boobu téere bu xoyof la bon sànku na bu yàgg ndax ay borom xel yu rëy ay borom xam-xam yu rëy ci jamono bu nekk ay nit ñu ñeme nit ñu am fit nit ñoo xam ne duñu raf songu nañ ko ci jamono bu nekk ak waxtu wu nekk songee ko itam façon bu nekk loolu yëpp dal na alxuraan téere bu mu daloon bu dul alxuraan rek kenn déggatu ko kenn déggatu ko ak lum kawe kawe moo tax alxuraan ci ngay xamee ne de toute façon li yàlla wax inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun man yàlla maay sàmm alxuraan kenn du ci man dara wayen tutaa nem topp nga ak salaman fi laa dëggan jàbbari ña nekk ca suuf yuddul xéefari ci ay xéefar yuddul lu ko ñu réeral la an sabilillahi wala si yoonu yàlla de bu ngeen dégloo ñi gën a bëri nekk ci kaw suuf ci ay xéefar liñ gën a bëri mooy réeral nit ñi rek teg leen ci yoon woo xam ne duñ ci gis benn njëriñ boo xam ne dina leen sàmmal seen ëllëg mën nañ leen a indil nag ay njëriñ yoo xam ne njëriñ yi léegi la njëriñ yi léegi la nga am ko léegi waaye itam mën naa jeex léegi bu jeexee léegi nga dellu ci ñàkk goo xam ne ñàkk nga sa bopp ñàkk nga sa alal ndax ba nga jaayee sa àddina ndax ba nga jaayee sa diine ndax àddina boo amee dara ci àddina téyel de ndax boo ko ñàkkee rek ñàkk nga sa àddina ñàkk nga sa alaxira waaye nag su fekkee jaay nga sa diine jëndee ko àddina ba pare ñàkk àddina jooju seetal yow ban ñàkk nga la sa ñàkk fu mu toll de mooy xat xasira alladina kazabu bi ayatillaahi xat xasira alladina kazabu bi ayatillaahi ñi nga xam ne wet dinañ laay yàlla yi ñooñu alaku nañ perte nañ fii ci àddina te ëllëg ci àllaxira la ñuy perte de in yattabi'una déet ñuy topp ñooñu di topp ñooñu la zanandra ay njortu de ay njortu rek lañ leen di tëral waaye tëralu leen loo xam ne lu wér la gëstukat yeeg borom xam-xam yeeg li ñuy wax yépp dañ koy tabax rek ci kaw ay njort yoo xam ne nag utal nañ ko ay xawaalib ay sotteekuwaay utal nañ ko ay taxawaay yoo xam ne ci lañuy sukkandiku di ko tuddee logique di ko tuddee mantiq di ko tuddee méthode di ko tuddee lu nekk yooyu yëpp ngir lan ngir mën a wax ne foofu la ñuy jaarale wax yi mën a wax ràbb ko ba nga xam ne boo agsee ci nit ñi danañ nangu ne lii xam-xam la boo demee Descartes ci méthode bi nga xam ne bind na ko méthode bi nga xam ne def na ko ci jàngale nit ak xel ak sikki sàkka ak dellu gannaaw ak dem ci kanam ak yooyu yëpp ak nu ñuy utee dëgg yooyu yëpp boo demee bind na ci benn téere boo xam ne boo ko jàngee da nga gis ne kii mi ngi gëstu pour defar dara waaye méthode boobu bala mu ko wax xanaa seen civilisation dafa noot rek waaye loolu boo demee ci bindkat yi nit ñi Ghazali moo njëkk a xuus ci wàllu wu mel noonu gannaaw loolu itam alquran loolu rek lay jàngale de alquran loolu rek lay jàngale alquran du la wax mukk gëmal ci nii daf lay wax gëmal ci kaw seetlu de ndax nga gëm jëfandikoon sa xel ci asamaan si
jëfandikool sa xel ci suuf si jëfandikool sa xel nangam ak jëfandikool ak sa xel jëfandikool ak sa xel nga gëstu nga seet ndax li dëgg la wala du dëgg su fekkee dem nga ba nga xam ne sa xel àdduna na ci wax ne lii lu am la dëgg la te dafa war a am ko amal bu boobaa jaar nga ci méthode de doute boo xam ne àggale la ci dëgg de waaye nag gannaaw ñun dañoo dellu gannaaw xamatuñ dara mënatuñ dara lu tubaab yi wax rek ñu tàccu loolu rek lañ fi nekkee de waaye xam-xam moom dëgg-dëgg fekkee xam-xamu diine xel ak jikko amul ci bu kawee ni alquran ji de fakkuloo inna rabbakum inhum deet ñoom illaa yaxrusuna ndare way nar lañ ñoom li ñuy wax yëpp ay fen rek la dara du ci dëgg de inna rabbaka naka waram sax woo moom alam mooy aja xam man yadillu ko dana mu réer an sabili wali si yoonam dañuy nar rek waxuñ benn dëgg yàlla moo gën a xam koo xam ne dafa réer nekkul ci dëgg kooku yàlla moo ko xam waxu woo moom yàlla moomu alam mooy aja xam bil muhtadiina ca way jub ña te ñoom ñëpp dana leen pay ku nekk ak sa kemb jëf de ñi jubal nekk ci yoonu njub yàlla dina leen fay ñi nga xam ne jubuñ nekkuñ ci yoonu njub itam yàlla dana leen fay foofa rek lañu yàlla taxawloo ci suñuy jëf suñu jëf yooyu nag nga xam ne ñu ngi ci àddina di ko jëf jëmee ko ci yàlla su fekkoon ne daf ñoo bàyyi ñun kese ne ñu dem leen ngeen gëstu yàlla utal seen bopp mun naa am lu nit àgg rek mun naa am mu nangul ko waaye xam na ne bu boobaa loolu ay werante yu bari lay indi ci biir nit ñi du leen boole ndax mën ngaa gëstoo ne ndax gis nga nit ñi itam jaar nañ ci ndax am na nit ñoo xam ne dañ daan jaamu biddiw yi daan jaamu weer wi daan jaamu jant bi gis ngeen xissa bu rafet bi ñu ci yàlla jaarale ak yonent yàlla Ibrahim nga gis ne su fekkee aaru nettali aaru joxe xissa ni koy tëggee boo gisee ni yàlla tëggalee bu yonent yàlla Ibrahima bi wàcce ko ci ñun fala majjana alayhi leelu fala majjana alayhi leelu seetal rek tàmbali mbaay wax bu rafetee noonu raa kawkaban qaala haza rabbi haza rabbi haza rabbi ba ne inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikin seetal bindkat bu gën a kawe ci àddina rek ndax mën naa bind lu mel ne noonu amal ko tàmbali mbaay bu fekkee mos nga dara nekk bindkat li gën a jafe ci moom mooy tàmbali waay boo xasee tàmbali rek jeex na mën na li ci moom mën naa yomb waaye tàmbali mbaay moo gën a jafe ci moom su ko defee nag nga am tàmbali mbaay boo xam ne fa la majjana alayhi leelu guddi nga wàcc rek gis nga li ci jaar yépp ba nit ki ak guddi gi ak biddiw yi ak nu muy jëflanteeg ñoom ndax am na ci xalaat ndax amu ci xalaat yooyu yëpp génn na ci baat yu gàtt yooyu su ko defee nag bon booy bind xam-xam booy bind alquran alquran yàllaa ko bind waaye booy bind xam-xam di jàng xam-xam di topp téere xam-xam yi dëgg-dëgg baag si téere bii léeg-léeg nga tamponante ci loo xam ne da ngay xam ne lii mënta nekk xeli doomu adama rek ndax xeli doomu adama réy na lool waaye am na loo xam ne mënta xelaat ba génne ko de doomu adama xelaatam mënta xelaat ba génne dafay xelaat ba uññi waaye xelaat ba génne moom mënu ko yàlla rek moo mën a amal yàlla rek moo mën a def de su ko defee nag boo xamee ne doomu adama àgg na ci ay yàlla may ko mu mën a xelaat ba xelaatam ndax yàlla moo ko wax ne xelaatal ndax nga àgg ci dëgg xelaatal ndax nga àgg ci dëgg jant baa ngoog weer waa ngoog nanga ma ngoog Ibrahima ngoog fala ma jënna loolu yëpp boo demee bu ko yàlla di aaye ne ko bul def loolu ci benn baat rek na ko aaye mu jeex laa tasjudu li shamsi wala lil xamari jeex na man da sëg laa tasjudu li shamsi wala lil xamari ndax lan ndax ñooñu duñ kenn ci ñoom du yàlla kenn ci ñoom attanut la yow nit ki kenn ku nekk ci ñoom yow yaa tax ma amal ko ndax mu nekk ci sa service bon nag gannaaw noonu nga mel bon nag bu ko sujjóotal ne moo yàlla demal rek nga sujjóotal yàlla mi nga xam ne moo eyo sujjóot laa tasjudu li shamsi
wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna boo demee qissatu falamma jinna qaala haza rabbi haza rabbi haza rabbi inni wajjahtu wajhiya moo ca mujj lilladi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikina moo tax yàlla jubal na ko de fakulu lekk leen mimma zukkira la tuddeef na alayhi ca waxtu rendeem ismullahi turu yàlla de bu ngeen di lekk itam bu leen lekk loo xam ne médd la lekk leen loo xam ne bañ koy rendi dañ koo rendi ci turu yàlla bismillah noonu la ñuy rendee ci lislaam su ko defee booy rendi na nga ut loo xam ne lu ñaw la nga xam ne li ngay rendi dana metti waaye dana gaaw mu gaaw génn ci su ko defee loolu ngay rendee nag yàlla waxuñu ci alxuraan lan la waaye nag lépp loo xam ne ñawal nga ko bam ñaw bu dee xeer la sax boo xam ne mën naa dagg nga rendee ko rendi mooy nga commencé ci wëdëj bi ba ci wëdëj bi ba gis ne deret ji tuuru na su deret ji tuuroo wëdëj bi dagg na wëdëj bi dagg na nga xam ne rendi nga mat na loolu la noonu ak wax bismillah leneen loo wax ci waxtu rendi wa lu dul bismillah rek la nga rendi medd la bismi muhammad nangam ak nangam yàlla ak sama sëriñ yeeg barke sëriñ bi yeeg nangam ak nangam yooyu yëpp ay medd ngay lekk bismillah rek dañuy rendee mu dagan leneen lu dul moom rek daganul de yàlla mu ne nañ lekk loo xam ne dañ ko rendee ci turu yàlla te bañ a lekk loo xam ne ray nañ ko ci lu dul turu yàlla wala lekk medd buñ lekk medd xaraam na lekk itam lu ñu rey ci lu dul turu yàlla xaraam na rendi itam ci lu dul façon rendi boobu nga xam ne moom la di santaral commencé ko ci wëdëj gi ba ci wëdëj gi ak paaka bu ñaw wala rendikaay bu ñaw a ñaw nga xam ne booy rendi li ngay rendi danga ci gaaw génn su ko defee loolu mooy rendi bi nga xam ne dagal nañ jullit ñu rey ko de waaye toj bopp beeg dóor ko ci wey mu dee ak loolu yëpp du rendi medd la moo tax yahood yi kii éfaru Màkka yi daan wax jullit ñi yéen daal yéen a doy waar rek yéen bu yàlla rendee ngeen ne xaraam na te yéen bu ngeen rendee xaraamut te ba pare ngeen di wax ne yàlla ngeen di jaamu ñu ne medd rey ak yàlla la gannaaw rey ak yàlla nag yàlla ko rey bon lu tax ñu di ko bañ a lekk bon dañ koy lekk ndax yàlla ñu ko rendil de waaye yéen nag naan yéen seen rendi gi moo gën rendi gi yàlla gi yooyu yëpp jaxasee xel yi ci la ñuy nekk waaye lu ci nekk rek yàlla ne la bu lekk mukk medd de bu lekk luñ tudd turu yàlla bu ko lekk mukk wala taakulu in kuntum nem nekk ngeen mu'miniina di way gëm bi aayaat yi ci kawteefam de su fekkee gëm ngeen alquran gëm ngeen li yàlla wàcc ci yéen bu leen lekk lu ñu rendi loo xam ne tudduñ ci turu yàlla mu indi benn wax yaa ngi tukki ci réewi tubaab yi ñoom bu ñuy rey duñ wax bisimilaay ñoom dañuy rey ni ñuy reyee rek te dem nga fa war ngaa lekk buñ la indilee lekk goo xam ne yàpp la lan mooy doon atte bi ndax da nga koo lekk te ñu koy rey waxuñ bisimilaay xamuñ ko sax waa yow nga ñu indi la ko nag nga war a lekk bon loolu nooy def da ngay lekk wala da ngay bañ a lekk da ngay lekkal wax bismillah yow bismillah googu uutu na bismillah gañ ko waroon a wax te ba ñuy rey de bon boo gisee boo demee ci lu dul nag loo xam ne yàlla aramal na ko comme yàpp mbaam xuux ak yàpp yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy lekk waaye yàpp yi nga xam ne daganal nañu ko pour jullit bu koy lekk ci réewi arab yi itam ci réewi naar yi ci réewi tubaab yi nga xam ne bokkuñ bismillah yow booy lekk waxal bismillah rek mu jeex sa lekk dagan na in kuntum nem nekkeen mu'miniina di gëm bi ayati ci ay kawteefam de wa maa lakum ana loog yéen alla taakulu lekk ci leen mimma zukkira la tuddeef na ismullahi turu yàlla alayhi ci waxtu ren dem de lu leen tere lekk li nga xam ne waxtu wuñ koy ren ñuy wax bismillah lekk leen ko loolu leen yàlla daganal de li leen yàlla daganal nag yàlla bidalal na leen ko waqat fasala na bidal na lakum ñeel leen maa xarama la mu xaramal aleykum ci yéen ak lekkam wala bañ koo lekk de ba laaye ji wàccee indi na coow ci diggante borom xam-xam yi ñu ne laaye ji dafa wax ne yàlla bidalal na leen li nga xam ne moo dagan ngeen war koo lekk ak li nga xam ne daganul waru leen koo lekk ñu ne fu mu ko bidalee mu ne mu ngi ko bidalee ca suuratu maida
bi nga xam ne moom lañ jàng démb suratu maida boobu ca fa muy waxee ne nangam ak xurimat aleykum maytatu wa damu wa lahmul xinziiri loolu ci suratu maida la lii ci suratu lanaam te suratu lanaam moo njëkk a wàcc suratu maida bon nag gannaaw suratu maida wàccagut bon yii mu wax ne xaraamal na ko te suratu maida wàccut bon fu mu taxaw déedéet ñu ne déedéet waxul loolu wax bu leen déggee wax bi noonu gis nga bon nga xam ne l'islam lu yàgg am liberté de critique waaye dina doon critique boo xam ne sa xel attan na ko waaye critiquer loo xam ne sa xel xamu ko loolu da ngay rey sa bopp waaye loo xam ne nag ñoo ko nangu ñoom ñëpp ba mu ko defee laaye bi bu wàccee indi na coow nu mën a demee laaye bi aaye suura bale ku njëkk a wàcc mooy njëkk a wàcc suura bale bi muy wàcc suura bale wàccagut bon nag naka la atte bi di nekk ci suura boobu werante la ñu ngi koy werante ci seen biir am nañ ci libre kenn du leen wax ne bu leen ko def ba mu ko defee ñu ne déedéet du loolu laaye suura bi laaye bi yàlla di wax ne moom la ñu yàlla bidalal ci biir saar bi la nekk boo demee ba ci mujj ak saar bi da nga fekk yàlla ak ñuy wax ne qul taalaw utlu maa harrama aleykum rabbukum an laa tushriku bi shay'an ba ca jeex ak laaye ja mu ne bon laaye ji lay wax wala boog nee nañ laaye ji yàlla suura bi yàlla xamoon na ca xam-xamam bu njëkk ne suura bi mooy njëkk a wàcc waaye du tere dinaa ci indi atte boo xam ne ca suura bële lay ñëw loolu xam-xamu yàlla la toftaloo bi bu ñëwee nii lay toftalooyee waaye suura bi mooy njëkk a wàcc après suura bi topp ko ba mu ko defee suuratu maida njëkk naa wàcc waaye nag yàlla toftale bi nga xam ne toftale na ko mooy ne suuratu maida la ñuy njëkk a bind door a bind suuratu lanaam loolu yëpp ay werante yoo xam ne ay werante borom xam-xam la ay sew-sew yi dégg-dégg ci ay borom xam-xam yi la alquran aayewuñu ko yonent aayewuñu ko waaye mujj nañ daje ak si ci dëgg mooy ne laaye bi te itam bu ñuy wax benn suura di ngeen dégg ne suuratu nangam ak nangam ak nangam madaniyatun illa nangam mën naa dugg foofu laaye bi mën naa dugg suuratu maida nangam ak nangam makkiyatun illa kaza wa kaza loolu yëpp di ngeen koy jàng su ko defee mun naa am laaye ji itam loolu la illa kaza yooyu ci la laay yooyu dugg bon xam-xam ak gëstu koog nangam ak nangam mësta aay ci lislaam mësuñ koo aaye waaye nag nit kuñ noot dañ laa noot rek tubaab yi noot nañ ñu lu ñu neex rek ñu wax leen ñu suñ lame dañ ñoo noot ku noot rek dicté dicté ay dëggam waxat fasala lakum ñee leen maa xaramal aleykum ci yéen illaa ma turirtum dara la laru loof na leen de jëm ci moom de xaraamal nañu aaye médd waaye nag su fekkee loru kiir nañu ci lekk médd bu boobaa nañ lekk médd dara nekku ci loru kiir nañu ci lekk médd mooy nga xiif gisoo dara loo lekk lu dul médd rek nag ci sa kanam ñu ne lekkal ci médd moomu lekkal ba suur wala lekkal ngir bañ a dee waaye dee Malik mu ne lekkal ba suur ba pare daggal tam denc yóbbuwaale ndax xamoo kañ ngay gis lu dagan bés boo gisee lu dagan nga sànni waaye nag fekk yaa ngi xiif rek xiifa la ci dugal bu boobaa lekkal ba suur daggal def yóbbal ba ngay gisee leneen de waaye naka sira naka aji bari la yaddaluna danañu réeral nit ñi bi waayim ci bànneexi bakkan seen ñi nga xam bari na ci nit ñi loo xam ne li ñuy dox bu dégg bëccëg yépp mooy réeral nit ñi rek te réeral googu ñu réeral nit ñi seen bànneexi bakkan rek lañ ko tabaxuñ ko ci kaw dëgg gu leer dëgg dara luy leeral nit nekku ci moo tax boo koy wax nit te dëgg ngay wax du yàgg ñaari baat ñetti baat rek la tasjudu li shamsi wala lil qamari jeex na wasjudu lillahi jeex na werante woo gis mu yàgg rek kenn ci ñoom ñaar wax amul dëgg parce que dëgg moom benn rek la da nga koy wax rek mu jeex ñii ñi xam ko waaye loo gis rek mu tëye jeex ci werante loo gis mu tëye jeex ci ay guerre xamal ne dëgg nekku fa ñaari côté yépp dëgg nekku fa boo xam ne dana jaral yàlla mu jàppale kenn ci ñoom
yàlla bu jàppalewul kenn ci ñoom nag fi mu ne yéen rek a des ak seeni pexe ak seen mën-mën ak seeni ngànnaay bon nag lépp loo xam ne nit ñi ñoo ngi koy wax pour sànq la ci sa yoonu dëgg pour réeral la ay borom xel yu ñaw lañ kenn weddiwu ko ay ñu jàng lu bare bari lañ kenn weddiwu ko waaye maa am xel mu ñaw maa mën a jàng lu bari taxut yàlla teg la ci kanam nit ñi ne la jiite leen xëy na yow yaa leen di bëggal seen bopp rek waaye yàlla santu leen nañ jiite nit ñi yàlla ku muy sant mu jiite nit ñi mooy koo xam ne def na ci moom jikko yàlla nga xam ne ci lay jëfandikoo ak jaami yàlla yi jikko yàlla yi lan moo ci njëkk jëm ci jaami yàlla yi mooy yërmande bismillahi arrahmaani yàlla borom yërmande moom ngay njëkk a wax bon na képp koo xam ne yaa ngi oote jëmee ci yàlla ala fokk lay njëkk a jëmal sa caractère mooy ne borom yërmande nga boo amul borom yërmande rek dara kenn sant la li ngay wax da nga koy wax ci sa xam-xam rek moo tax ñi waxee xam-xam xay wu gën a bëri ci àddina bi ci ñoom rek la bàyyeekoo de ñoo ko taal ñoo koy sàmm itam muy tàkk ba léegi waaye su fekkoon ne nag déglu lañ dëgg déglu lañ wax yàlla déglu lañ wax yonent yi waxi borom xam-xam yi nga xam ne luy sawarloo nit ci def lu baax moom lañ fi nekkee ñu déglu leen topp leen bon lii di xew ci àddina bi yëpp mun naa am du ci xew waaye gannaaw li xew yëpp alal daf cee dugg pétrole daf cee dugg kër yu rafet daf cee dugg oto yu rafet daf cee dugg yaatu ci sa dund ba mu neex daf cee dugg lekk gu neex daf cee dugg loolu yëpp dëgg-dëgg laaj na itam ci nit ki pour mu am ko mu def condition yi nga xam ne mi ngi ci loxo yi ñu ko amee rek foog nga topp condition yi def ko ndax nga àgg ci loolu boo ko bëggee wala taakulu bu leen lekk mimmaa lam yuzkar la tuddee fut ismullahi tur yàlla alayhi ci moom inna rabbakum moom maa la mu ay ji xam bir moo ta dina sa way jéggi ñu dayoo de ñi nga yàlla wax na ne boo bëggee lekk te medd la lekkal su fekkee rek nga loolu jëm ci waaye nag am na ñoo xam ne nag bu ñu ci xasee dugg dañuy xaabaabal yàlla mun a xam ne ñooñu de wazaru bayi leen yéen nit ñëpp zahiral ismi aji feeñ ji bàkkaat wa baatinahu ak aji nëbbu ji bàkkaat moom bàyyi rek la sant bàkkaat bu nëbboog bàkkaat bu feeñ ñu ne bàkkaat bu nëbbu bi mu ngi ci jublu njaaloo am sa koo xam ne yéen a ngi yuqal rek yoonu kenn xamu ci mu ne loolu ci jublu inna lazina naka ñaañu yegg si bu na danañu fàggu al isma bàkkaat yooyu mu wax yëpp su fekkee nit def na ko sey soo na xal naa fayeef leen dama kaanu la ñu nekkoon yeftaru na di duut ko di fàggu ko ci ay bàkkaat wala taakulu waaye bu leen lekk mimmaa lam yuzkar ca tuddeeful ismullahi turu yàlla alayhi ci waxtu ren dem de bu leen lekk loo xam ne bañ koy rendi tudduñ ci yàlla de wa inna shayaatiina naka seytaane yi la yuuxuuna danañu jax-jaxal ilaa awliyaayihim jëm ci ay méngoo seen de ni ki xéefar yi ilaa awliyaayihim jëm ci wàllu yu seen wàllu yu xéefar itam am na de li yu jaadilukum ngir nañu daggeeg yéen ci loolu ma ñëw di daggeeg yéen di weranteeg yéen waaye yéen bu yàlla rendee ngeen ne rend yàlla bi xaraam na te yéen bu ngeen rendee seen rend bi dagan na nangam ak nangam seen yorante yoo nga xam ne dañ ciy wax ak nit rek ngir soppi taxawaayam wa in ataatumuhum ndem topp ngeen leen ci loolu ñu leen di wax innakum naka yéen bu boobaa la mushrikuuna way bokkaale ngeen ak yàlla de su fekkee déglu ngeen leen rek ba ànd ak yéen ci li ñu wax bu boobaa da ngeen xam ne yéen tamit da ngeen di bokkaale ak yàlla de awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu kooku lu ko wasal wàcc na ci Hamza ibnu Abi Talib ak ibnu Abdul Mutalib ak Abu Jahl ak sang bi sallallahu alayhi wa sallam waa Màkka dañoo toog yonent a ngi dem ca pegg Kaaba ga di julli fekk mi ngi dend ak sébbarit soo xam ne ay gàtt yu ñu fa reyoon sànni fa sébbarit sa ak itam giléem yi
ak nag yi seeni yi ñuy génne ak deret yoo xam ne yu bari yoo xam ne rendikat bi rendi na fa deret ja fa nekk yooyu yëpp jaxasoo fa mu xesaw bay sonnal waa dëkk bi yonent di sujjóot xeefari Màkka yi ne waaw ku ñemee dem jël ca sebbirit sële sotti ko yonent Abu Jahl ne loolu man la maa ko sañ dal di dem jël ci sebbirit se ñëw fekk fi yonent di sujjóot mu sotti ko waa Màkka yëpp di ree di xaqtaay ba mu ko defee Fatimata doomam jógee fa ñëw dindi sebbirit si ba pare daal di dem fekk Abu Jahl fi mu toog mu xas ko arab nag moom bokk na ci ay jikkoom yoo xam ne jikko yu baax la ca bañ nekkee jaahiliya duñ tontuwanteeg jigéen lu leen jigéen def rek mën nañ ko muñ mën nañoo muñal jigéen mën nañ koo nangul sax mu dóor leen te duñu fayee ko loolu arab yu njëkk yi nanguloon nañ ko seen jigéen ñi ba ko defee nag Fatimata ñëw fekk Abu Jahl fi mu toog lu mu ko waxul rek daf koo fàtte xas ko ba Abu Jahl moom moo jóg daw ñibbi këram ba mu ko defee nag Hamza moom rëbbkat la woon daf daan rëbb waxtu woo ko fekk rek muy amee ñaari fettam dem ci àll bi di rëbbi ba mu demee rëbbi moom tamit ba loolu di xew mi ngi ci àll ba di rëbb gannaaw gi mu ñibbisi bi mu ñibbisee li muy njëkk a def mooy dem wër kaaba gi bu wëree kaaba gi ba pare nag door a ñibbi këram fi muy wër kaaba gi benn waay ñëw ne ko tey de sa doomi mbokk mi am na gàcce goo xam ne mu ne ko nu mu demee noonu mu ne ko fi mu nekk di julli rek laa boo jaal jël sebbéri si yëpp sotti ci kawam waa Makka yëpp di ko reetaan mu ne Abu Jahl def loolu mu ne waaw mu dal di dem ak meram rek ñëw fekk fi Abu Jahl toog mu ne ko yow yaa fekk Muhammad di def nangam ak nangam nga def nangam mu ne ko waaw rek mu dal di xaj ci xala gi rek dal di koy dóor mu ne ko waaye looy def ni aw yonent bi nga xam ne mooy xas suñu yàlla yi mu ne ko yàllaay xeer bañ a xas yàllaay xeer ku ko dut xas bañ a xas mooy def loolu suñu bàyyi seen bàyyi dof bay jaamu ay xeer ku tax du leen xas ñu ne ko waaye yow xanaa da ngaa far jébbalu mu ne ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ñoom la yàlla di nettali mu ne woo man kaana ka nekkoon na mu mayitan di xéefar aw man kaana ka nekkoon na mu mayitan di xéefar faaxee naaw ñu dundal ko ci njub ci diine wajaal naa ñu def law ñeel ko nuuran leer yëpp si dana mu dox bii ci moom fi naasi ci nit ñi mu ne ki nga xam ne dafa nekkoon ab xéefar yàlla mujj ko may ko leer may ko njub mu di ko doxee ci nit ñi kemal masaluhu mu di kem kaaka fi zulumaati aji nekk la mu ci lëndami kéefar laysa bi xaarijin déet muy aji génn min haa tukkee ca kéefar googa de ñaar ñooñu duñ benn de ki nga xam ne dafa xéefaroon yàlla génne na ko ci kéefaram indi ko ci njub uteeg nag ki nga xam ne mi ngi ci biir lëndami kéefaram di xuus rek kooku moom du ca génn de kazalika kam rafetal googu ñu rafetal jëmee ci xol yi jullit ñi zuyina la rafetalee lil kéefirina ñeel xeefar yi maakaanu la ñu nekkoon yaamalu na di jëf ko rek ñi nga xamee ne noonu la yàlla rafetalee gëm yàlla ci xoli jullit ba mu gëm mu ne naka noonu itam noonu la yàlla rafetalee kéefar ak weddi ci xoli xéefar yi ñoom tamit bañ mën a nekkee seen kéefar gi ak seen mooy yàlla googu de wa kadalika kem noonu ñu defee ni kii way nafeqi màkka yi jaal naa lanu def fi kulli qaryatin ci bépp dëkk bu mag akaabira ay mag mujrimaha ñuy ay kàccooram de mu ne dëkk bu mag bu nekk boo demee mag yi dëkk ba li yam kuru ngi nañu fexe fiyaa ci moom de dëkk boo demee kilifaay dëkk ba la fay yàqu yépp ci ay pexe yu bon ci ñoom day bàyyeekoo la fay yàqu jógee ci pexe yu bon yépp ca mag yi dëkk ba rek lay bàyyeekoo de ca kilifaay dëkk ba lay bàyyeekoo ndax gone yeeg ba kenn dégluwu leen ñoom rek dañuy déglu moo tax su fekkee yàlla mu ne noonu la dogalee dëkk yu mag yépp boo demee ña nga xam ne ñooy mag yi dëkk ba ñoo ko jiite boo demee waxtu xay woo gis rek ci ñoom la bàyyeekoo ñoo ko taal ndax ci ñoom la gën a yombee ndax ci ñoom la gën a mën a yomba tasaaroo ci biir xale yi nga xam ne ñoom lañ bëgg ñu taxawee
métit woowu ci ay mag ay kilifa rek mag nag jublu ci magi at waaye mu ngi ci jublu magi borom daraja magi at baax na waaye magi borom daraja magi borom pal magi borom alal yooyu ñooñu ñooñi nga xam ne te ñooñu itam ñooy soxla ay pexe ngir muccal seen alal ñooy soxla ay pexe ngir def nangam ñooy soxla ay pexe ngir def nangam yëpp boo demee magi dëkk boobu ñooy jóg di pexe yooyu nga xam ne dara jógewu ci lu dul lor seen bopp te buñ ci jógee nag wa maa yamkuruuna waaye fexetuñu illaa bi anfusihim dara ci bopp seen de ndax loolu ñuy fexe yëpp musiba moom yëpp ci ñoom la ñuy dellu de wa maa yash'uruuna tax xamuñu loolu xamuñ ne li ñuy def yëpp seen bopp lay dellu si de wa idaa jaatum dem dikkal na leen aayatun kawteef xaalu ñu wax ne lan nuumina ñun de gëmtiñu xataa nuuta bal ba ta joxee ñu mislama wutiye kem mu la jox na ko rusulullahi yonent yàlla yi de mu ne yàlla kum neex mu jële la ci kéefër yàlla kum neex itam mu bàyyi la ci sa kéefër jullit ñi bu njëkk dañu amoon ay armée ñuy dem di toj dëkk yi di toj dëkk yi dem ba àgg ci benn dëkk bëggu koo toj dëkk bi tëleen def nañ lu nekk ñoom ñu dugg seen biir tata rek mënuñ dara waa dëkk boobu ñoom jullit ñi ba mu ko defee seen buur jigéen la woon benn bés mu jóg di doxantu ne dafa bëgg a gis armée jullit ñi ci luñ nekk mu taxaw ci kaw étage am terrasse tax kaw mu gudd dal di yóorndu xale jullit bi rek dal di tàmbali di jooy général bi ne ko yàlla lu xew mu ne ko xale bi yàqu na mu ne ko lu ko yàq mu ne xale lu jullit bële ma gis dama ko bëgg te dama bëgg a sëy ak moom de bon kay xale bi yàqu na ñu ne ko loo bëgg rek mu am mu ne nañ ko ool xale lu jullit boobu nga xam ne gis na ko ñu oo ko mu ñëw mu ne ko man dama bëgg a sëy ak yow xale bi ne ko ci ñaari charte jébbale sa ñaari tata yi jox ko yàlla mu ne ko tata yenn ji xam naa ko mooy ji jenn tata ji nag xaw ma ko mu ne ko mooy sa xol bi jébbalul sa xol bi jébbal ko yàlla tata ji jébbal ko saxaaba yonent bi ñu ubbi ko mu dal di koy joxe mu dal di joxe saxaaba tata yi ba mu ko defee mu ne xale bi man nag dama bëgg a tuub dana tuub lu sa diine waaye nag man buur bu rëy laa xale bu yem ni yow du ma tuubal ndax am na ku la gën a màgg mu ne ko waaw Abu Ubayda ibnu Jaraax mi ngi nii te moo jiite xare bi kooku moo ma gën a màgg ñu oo Abu Ubayda ibnu Jaraax ne ko loo ci xam mu ne ko man dama bëgg a tuub buur laa ku rëy rek moo may tuubal ndax am na ku la gën a màgg mu ne ko waaw Abdullah ibnu Omar mi ngi nii ci mbooloo mi borom xam-xam la te mi ngi nii ci mbooloo mi bon nañ dem ci moom mu Abdullah ibnu Omar ñëw mu ne ko ndax am na ku la gën a màgg ci diine ji man kilifa laa ku ndaw du ma tuubal ñu ne ko bon Omar ibnu Xattaab mi ngi nii xalifatu rasulillah mi ngi nii ci Madina mu dal ne nañ dem bon nag moom li mu nekk dogu na ci dal di war fasam tukki ñaari weer dal di agsi ci Omar ibnu Xattaab biñ ko indilee mu ne Omar ibnu Xattaab man de ku la gën a màgg bu amee moo ma gënal mu ne ko mi ngi nii mooy yonant bi ñu dem ci yonant sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko mi ngi nii nag dayoo baa ngi nii yonant a ngi nii dal di koy tuddloo shahadatayni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba mu tuubee yàlla ubbi xelam mi ubbi xolam def ci leer goo xam ne la ko taxoon a tuub fàtte na ko mu dal ne yow yàlla lii yëpp yaxal naa ko ci kéefar dund naa gëm naa yàlla dugal nga ma ci sa diine woon nga ma loo xam ne gannaaw taxawaay bi bëgguma dara topp ci lu dul yow rek léegi maa ngi lay ñaan yàlla
su fekkee nangul nga ma jël ma rek léegi ma dee fii mu dal di dee ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bon la ko taxoon a jóg ndawoon na lool mooy nopp benn xale lu góor rek waaye gis nga fi mujjee dem na ba nga xam ne gisatul dara lu dul yàlla de te ci la mujjee dee fa de bam ko defee nag ndaw si tuub dal di nekk julli de bam ko defee itam beneen xadiya moo ñëwati Abu Jahl mu ne wa idaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina mu ne ñoom duñ gëm yàlla lu dul li nga xam ne lii ñëw ci yonent ñëw na ci moom parce que dañ fee nekkoon ñoom ñaar fameem ak fi du yonent njëkkalante yiw bu tayee kii njëkk ci bu ëllëgee kii njëkk ci tey nag yonent xëy rek ne moom yonent la te loolu kenn du ko amati ci ñun ñoo bañ su fekkee yàlla bëgg nañu gëm na wàccee yonent ci moom comme ni mu wàccee yonent ci kër yonent yàlla Muhammad yàlla ne moom defut loolu maa bañ xaaru ñu wax ne leen nu mi na gëm ci ñu xattaa nuutaa ba joxeet nu mis na maa wutee kemb la joxeet na ko rusulullahi yonent yàlla yi de bàyyi daan nañu jàngal bu ñu agsee fii mu ne bu ngeen jàngatee ba agsi fii soxla bu ngeen am ñaan ko ndax diggante ismullahi al azam yi nga xam ne daje nañ te dara jaarul seen diggante rusulullahi allahu mu ne diggante boobu bu ngeen di jàngati ba agsi fii du ngeen am soxla ñaan leen de ñaan leen yéen ñëpp yàlla jëlee fi corona bi yëkkatil ñu màggalal ñu Sénégal allahu yàlla alam moo ay xam xay su yajaalu safa dana mu def risalati yi ak yonentam de yàlla ak yonentam moo xam fu mu koy def bon du toog ba Abu Jahl di ko wax naan nii nga ko war a defee ma defee ko du noonu de yàlla li muy def moo ko gën a xam de dal di bañ ne maa fétt defuma loolu de boo bëggee gëm-gëmal rek boo bëggut a gëm demal xalaku ji sama yoon nekku ci waaye nag li ma def moom noonu rek la du ma ko dindi de sa yusibu xal naa jot alladina ñaaña ajramu bàkkaat nañu ci seen wax yooyu ak toroxtaane de saxaarun ak toroxtaane indallahi fa yàlla ñooñu wax loolu danañ toroxal ak ci kanam yàlla de wa azabun ak mbugal shadidun mu daa ji tàng bi maakaanu ca sabab si la ñu nekkoon yam korona di fexe ko de ñooñu ëllëg li leen di xaar mooy mbugal mu tàng moo xam ne seen pexe yu bon yi ñu nekkoon moo leen ci yóbbu de fa man yuridillaahu ku namm na yàlla an yahdiyahu ak jubalam yashrah mu ubbi sadrahu dënnam lil islaami mu jëm ci lislaam de képp koo xam ne yàlla nangu na ci moom mu jub yàlla dafay ubbi dënnam ubbi xolam mu gëm yàlla de kooku moo gëm yàlla yàlla ko koy ubbil yàlla ko koy yombalal ndax ñun nit ñëpp benn àtte rek lañ am ci yàlla mooy samay jaam ngeen ñun ñëpp jaami yàlla rek lañ yàlla moo ñu moom yàlla moo ñu bind indi ñu fii ci àddina bi kenn ku nekk nag yaa ngi ñëwee ak sa bopp kenn ku nekk sa bopp nga ñëwee kenn ñëweewul jàmbur kenn ku nekk sa jikkoy bopp nga amewoo jikkoy jàmbur su ko defee nag kenn ku nekk bu bëggee dundee moom kenn ay jikkoom bu boobaa mun na am àddina bi dana jafe waaye ala fokk nag kenn ku nekk dana am kattanu mën a wàññi dara ci jikkoom keneen wàññi dara ci jikkoom ndax ñu mën a tasee tabax seeni société li nga xam ne noonu la société bi war a nekkee waaye su fekkee nag kenn ku nekk rek man lii laa sax ca loola amul dara loo xam ne dana yomb ci diggante nit ñi bu boobaa ci seen biir dund moo tax yàlla indil ñu waxtu wu nekk loo xam ne daf ñuy yombalal ñu nangu kenn ku nekk wàcc ci sa jikko tuuti ngir keneen mën a wàcc ci jikkoom ndax ngeen mun a daje mu indil ñu ay yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw yonent yi bi ñuy ñëwat ci àddina fekk na nit ñi xam am nañ yàlla yu ñuy jaamu bon yonent indiwut fi yàlla dafa ñoo xamal yàlla ji ñu war a jaamu waaye indiwut fi yàlla de nit ñi xam nañ yàlla njëkk yonent yi ndax dégg ngeen ko hada shamsi hada rabbi la tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi loolu yëpp amoon na yonent yi dañooy ñëw pour régler méthode bi nga xam ne ci la nit ñi war a jaar ak ci dund boo xam ne dund bu dal la ci seen ay xalaat ndax seen xalaat yi dafa bëri te rëy koo gis rek
ak lum tuuti tuuti bu ko xeeb mi ngi ci boppam mi ngi ci boppam bi ay xalaatam cee yoo xam ne di sa doom yu ndaw yi sax nga foog ne amuñ xalaat ñi ngi xalaat su ko defee nag xalaat yooyu nga xam ne mi ngi bëgg a jaar diggante nit ñi yëpp yàlla andil nañu méthode boo xam ne mën nañoo dajale ñun ñëpp ñu am suñ xalaat waaye bu boobaa dafay dootu xalaat yoo xam ne dafay jëriñ doomu aadama waaye dootu ko lor de moo tax Abu Jaal bi mu waxee ne yonent daf daan am ñun tamit dañ daan am dëgg la nit noonu la mel nit dafa bëgg tanafus wujjante nit dafa bëgg wujjante ci boppam nit bu amut ku wujjante sax dana wujjante ak boppam de bon nag nit dafa bëgg wujjante boobu nit bëgg am na ay jamono yoo xam ne daf koy xiir mu ci def loo xam ne du noonu mu ciy def loo xam ne lu bon la ndax am na ñoo xam ne wujjante dana leen xiir bañ àgg ci rey seen moromu nit dana am wujjante dana am ci diggante ay nit bañ lakkante ay dëkk lakkante ay alal yooyu yëpp wujjante wu tegu ci kaw yoon mën na koo indi waaye wujjante rek kese ngir bëgg a yokk loolu moom aayu wujjante ci def lu baax wujjante ci njëkkalante ci yëkkati loo xam ne dundu doomu aadama njëriñ def cay nekk yooyu yëpp wujjante aayu fa waaye wujjante kañaan nag dama ko añaanee lu tax mu am lii taman aw ma ko lu tax mu mën lii taman mënuma ko lu tax mu dégg lii taman dégguma ko lu tax mu am xam-xam taman aw ma xam-xam loolu yëpp wujjante añaan la moo fa nekk waaye doonatul wujjante ngir tabax sa société te wujjante woowu nag nit ñi ci jamono nit ñu civilisé yi moderne yi def nañ ko méthode boo xam ne dañ ciy àgg ci tabax ñoom tamit seen dund comme niñ ko gisee ba def nañ ko méthode ba nga xam ne fi nekk nii lu nekk ci àddina bi rek daanaka mu ngi tabaxu ci wujjante boobu wujjante bi xew ci suñu jamono bi Covid bi kii bi ñàkk bi moo gën a baax ñàkk bi dafay rey ñàkk bi reyut ñàkk ba de rey na ñàkk ba de rey na nanga bi nit na ke leen déedéet man suma ñàkk bi nag moom daf lay dundal ba dafay dundal sa doom yi nga xam ne juddooguñ loolu yëpp boo demee wujjante tabax la wujjante yokk la ndax kii def na man mën naa def bu gën bi mu def mën naa def bu gën bi mu def su ko defee loolu yëpp profit yi doomu aadama la waaye nag su fekkee du wujjante boo xam ne wujjante añaan nag lu tax mu mun koo def te mënu mu koo def daal di toog ba guddi nga defal ko ay pexe lakk magasin am wala laa yooyu yëpp xam ngeen ne mi ngi xew de te loolu yëpp mi ngi ci biir nit ñi ñu ngi koy dundee ñu ngi koy defee moo tax yàlla seetaan ñu nag bàyyi ñu ci loolu yàlla waxtu nekk mu ngi ñuy defal ay ndimbal yoo xam ne su fekkee am nañ xel danañ ci jublu dinañ ci jaar danañ mën a génn ci ñoom de ñi nga xam ne nag ci pexe yu bon yooyu lañ nekk yàlla nee na danañ torox fii ci àddina ëllëg ci àllaaxira yàlla dina leen bugal de fa man yuridillaahu ku namm na yàlla an yahdiyahu ak jubalam yashrah mu ubbi sadrahu xolam lil islaami mu jëm ci lislaam de képp koo xam ne yàlla nangu na ci moom aw hiw nangu na mu jub daf koy ubbil mu mën a nangu lislaam ci xolam ndax boo demee ci àddina bi yëpp diine yi am ci àddina bi yëpp nanga mi junney diine mi ngi ci àddina bi nanga mi yàlla yu bëree bëri ñu ngi ci àddina bi nii ñaa ngi topp ñii ngi jaamoo nii ñii ngi jaamoo nii ñii ngi jaamoo nii looy jaamoo yàlla rek te dëggu ci am na ñu koy jaamoo yàlla ci caaxaan ci fo boo demee mboolem diine yi nekk ci àddina bi nag bëri na lool boo demee di gëstu di seet seen diine yooyu am na diine yoo xam ne mi ngi ci Asie diine bu jafe la bu métti te ña fa nekk ña ngi ko gëm diine boo xam ne dëkk bi ngay dem pour aji màkk booy dem doo war te doo dox da ngay mel ni kuy féey rek ci kaw suuf si féey te di nga ko def lu mat fukki kilomètre wala lu ko ëpp féey noonu ci kaw suuf si la ak lu métti métti loolu la sa diine ji santaane pour nga dem fa nga xam ne fa ngay màggalee ji sa diine yooyu am na ay diine yoo xam ne itam li ñuy defloo nit ñi boo ko seetloo ci diggante Inde yeeg chinois yeeg européens yeeg ba Europe gaa moom ay mbaam lañ xamuñ diine ñoom dañ leen di indil rek ñu sotti waaye ñoom seen diine yëpp mooy alal àddina bi rek naka la ñuy fexe ba nangu ko ci nit ñi su ko defee nag seen nangu alal jooju nag nangu alal nit ñi
danañ jàng yëpp pexe yoo xam ne dañ ko duggee ci biir nit ñi de waaw diine yëpp nag boo demee diine chrétianisme dafa jafe ndax da nga gëm ñetti yàlla yombut diine yahudiya moom gaa yàlla amatu fa aljanna amatu ca moom addina rek fii la lekkal naanal tëddal amal li nga bëgg jeex na leneen amatu ci diine yahud amatul àllaaxira yépp ci àddina bi la am su ko defee diine boobu dafay simplifier nit ne ko xottu yi rek nga jeex na yow xottu yi rek nga amatoo leneen diine bi nga xam ne daf lay tasaare sa xel yàlla bu góor yàlla jigéen yàlla esprit yàlla doo xam foo jëm diine bi nga xam ne nag lim lay njëkk a xamal mooy ne gor nga kenn moomu la ku dul yàlla mi nga xam ne moo la bind yàlla mi la bind moo la moom ku la bindut mënu laa moom yàlla mi la bind rek moo la mën a moom ba loolu nga dogu ci sa xol xam ne yàlla rek moomu moom déjà liberté ngoo déjà noflaay ngoo noflaay boobu mag a mag ndax du ma nekk di tasaare sama xel mi ci diggante ñetti yàlla du ma diggante tasaare sama xel mi ci ëllëg amut àllaaxira amut suma xel mi du mën a nekk foofu waaye bàyyi na ma may nekk nit koo xam ne nit ku équilibre laa yàlla kese mooy sama borom ci moom laa war a sukkandiku te itam doomu aadama ak lum jéem ne yàlla amut dafay mujj rek ne yàlla am na ndax yàlla mi ngi fi am na kenn mënu koo weddi ak loo am xam-xam ak loo mën a ak loo jàng-jàng moo tax am na ay ñuy tuddee seen bopp aate africain xamul sax luy aate ndax aate lim laaj ci xam-xam ak jàng loolu suñ gaa yi tayal nañ ko athéisme xam-xam dëgg la boo ci mënta àgg ci xam-xam boobu dëgg-dëgg boo ne man aate la da ngay kaf rek parce que xamoo lan mooy aate de ndax boo ko xamee doo ko caaxaanee doo ko waxee ndax xam-xam bu mag la boo gisee ñuy tuddee aate yu dëgg yu ci àddina Stephen Hawking ak américain bi nekk ci fàtte turam boo demee ñoom itam da ngay fekk ne nit lañ yoo xam ne lépp luy xam-xam xam nañ ko xam nañ xam-xam bu fort xam-xam bu dëggu te itam boo demee aate li ko tax a nekk athéisme yëpp mooy yërmande bu nekk ci moom ci nit ñi ndax fekkoon ne yàlla am na lu tax asamaan lu tax tremblement de terre am yàlla am na lu tax xale bii di juddu di gumbo xale bii di juddu di laggi lu tax fekkee ne yàlla lu tax yàlla def loolu ñoom loolu lu gën a bëri ci ñoom bokk na ci leen merloo yooyu ak yeneen gëstu yoo xam ne itam xóot na lool ci seen biir moo tax nekk aate yombul di nga wax ne man aate la tax xamoo sax yow ci sa bopp xamoo lan mooy aate de xamoo yow ci sa bopp lan mooy athéisme waaye dégg naa diw nangam yooyu du xam-xamu nettali rek la wa man yuridillaahu ku na mën a yàlla an yudillahu bu mu réeral ko yaa jàll mu def sa dara dënnam ba day xan mooy aji xat koo xam ne yàlla daf koo nar a réeral nag waxtu woo ko fekkee rek dënn bu xat la amee yomba mer seetal ñi nga xam ne dañooy nekk ci télévision yi di débat seetal ñi nga xam ne nekkuñ ci dëgg seetal ni seen kalam yi di ñàngee ak seen waxin yi ak seen gëdd yi ak gëdd yi ñu gëdd nit ñi nga xam ne kii nekkul ci dëgg ndax bu nekkoon dëgg wax dëgg jarul lii yëpp jarul tëj ñàngal xar kanam jarul indi ay baat yoo xam ne baat yu rëy yoo xam ne waxi dëgg lu simple la su fekkee am nga ko dëgg la koo gis rek ci télévision ñuy débat nga gis kanam gi ñàng nga gis waxam yi ñàng nga gis ay gestam ñàng xamal ne kooku waxu dëgg dafay jouer rek te ñii nga gis nag ñuy débat ci suñu télévision yëpp man doon laa leen gisee koo ci gis rek moo gën a mer ki muy waxat koo ci gis rek moo gën a mer ki muy waxat bon ñoom ci table ji ñooy xuloo rek waaye waxatu noonu pour population bi jëriñu waaye ñoom ñooy xuloo rek yow maa la ko gën a xam maa la ko gën a dégg maa la gën a xam loolu rek la ñuy wone ci seen débat yi waaye du débat boo xam ne dañoo bëgg suñ population yi xam dooleeku yëkkatiku te noonu ma leen ko waxee koo gis muy débat nekkul ci dëgg rek da ngay gis ci kanam nga koy gisee ak baat yi muy utiliser ci nga koy gisee ak confirmation yi muy amee yëpp dara du ci dëgg de
bu ko defee nag mooy la yàlla di wax ndax bu fekkee yàlla defut ci sa xol gëm yàlla dafay xatal sa xol doo mën a wax dara lu mooy gaaw a mer rek foo nga ne mer rek lañ koy waxee ka annama yasaadu daanaka dana mu éeg ci samaay ci asamaan xol bi dafay xata ba nga xam ne dafa mel ni dafay éeg ci asamaan si kadalika kem def gii ñu def kooku di werante yaj'alullaahu la defee yàlla arij sa mbugal alal ladina ñaaña laa yu'minuuna gëmtuñu da alal ladina jéem ca ñaaña laa yu'minuuna gëmtuñu de ñi nga xam ne nag ñoo mel noonu bëgg a werante bëgg a wax loo xam ne dañuy wax rek parce que am nañ waxukaay am nañ waxi nangam am nañ waxi nangam ñoom ñëpp waxuñ benn wax boo xam ne wax bu am njëriñ la pour doomu aadama fi mu nekk jamono bii ñu toll am na ay werante yu bari diggante yi nga xam ne moom la nit ñi daan wax au début du siècle gisoon ko muy moyen yoo xam ne nit mën na cee dëgg pour libérer boppam ci colonisateurs yi du musal sa bopp ci yàlla waaye musal sa bopp ci colonisateurs yi nga xam ne ñëw nañ waxee la lu nekk tëral nañ ay xeet ay système yu nekk yoo xam ne nee nañ système yi mooy libérer nit waaye système yooyu ñu tëral dañu ko tëralal rek pour ñun ñu langaamu ci ñu gën a nekk ñoom ñu gën a nekk sang ci suñ kaw baat yooyu ñu ñuy jàngal yépp pour ñoom la pour défendre leen ñoom la waaye pour ñun démocratie ak liberté d'expression ak liberté nangam ak nangam yooyu yëpp ñun dañ koy wax mais xamuñ lu muy tekki dëgg-dëgg xamuñ lu muy tekki te itam mënuñ koo jëriñoo su ko defee nag boo xamee ne yooyu yëpp ñoom dañ ko def pour seen bopp ngir sàngee ko seen bopp ngir musal leen ko seen bopp pour bu nit ñi jóg nar dal ci seen kaw ñu indil leen démocratie dem ak nangam te nee nañ tubaab yi nee nañ boo bëggee ut noonu rek ut ko ci démocratie boobu c'est la meilleure façon pour créer pour avoir un ennemi moo gën a gaaw pour am noon boo xam ne ci démocratie nga koy amee su ko defee nag loolu boo xamee ne nit ñi ñu ngi koy tëral ci àddina bi di ko dundee ci kaw ñun ñi nga xam ne dëgg-dëgg yàlla voilà xat fasal nañu alaayaati kawteef yi li qawmi ñeel aw nit yazakkaruuna ñooñu danañu xelaat ba xam ndaxum ñeel na leen daaru salaam yi kër ak mucc ëllëg te mooy aljanna de inda rabbihim fa borom seen woo moom yàlla moomu wala yow mooy aji méngoo seen bi maa kaanu ci la ñu nekkoon yaa ma doon di jëf ko de ñooñu nga xam ne nangul nañ yàlla topp nañ jébbaluñ ñooñu ëllëg ña nga nekk ca aljanna pay ak yàlla nga xam ne mooy pay ak yàlla ga gën a kawe de yàlla ñu ko yàlla defal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin